te dëgg la jayuma ko wallahi dëgg la ndax man xam naa li xew ci réew yi xam naa ko xam naa li xew ci réew mi yëpp moom ku am tolérance la ku baax la da nga ñëw moo waxtaan ak yow problème yëpp mu bàyyi boppam di ko waxtaan ak yow ba ci démb la nu fa mujj tardel nañu ko ngir di waxtaan ak moom ci wàllu diine yi ak diine yi kilifa yi diine yi ku ci nekkoon nit ku ñuul ndax moom bëgg na lu ne rek am nit ku ñuul ku ko nekke woon waaw li ma man dal maa ngi def recherche ci yoon si yàlla Moussa jabaram jooju ñu ni woon dafa ñuul fu mu bokk waaw ba xam lu mu bokk ak ñii seetal lii ma ne ko kaay ma jox la ci bu la gën a neex sa xol mu ne ma ne ko yoon si yàlla Muhammad mu ne ma ne ko bien que kaana qurashi al asla mu ne ma ne ko métis la woon mu ni ma ngani ma ne ko métis la woon ñi ko xamoon ñëpp kawaram daf leen daan jaaxal lu tax mu am kawar bu crépé te ñu ni kaana qurashi al asl ma ne ko parce que Hajara ko jur ma ne ko Hajara ko jur Saratu juru ko Hajara ko jur te Hajara nag ma ne ko métis égyptienne la woon ma ne ko loola taxoon kawaram nekk bu crépé ma ne ko suñu yeneen ci bi ñëw tiisaru am na cosaanu nit ku ñuul ba tax na tabarkàlla kilifa gunu yaatal la gu baax la rek su waxee wax ma ne ko nu ngee góorgóorlu waaye nun nag léegi màggat nan boo bëggee ku la jëriñ daal demal ci xale yi ne nga wax doo gis